wassalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum mbokki jullit asalaamaaleykum mbokki taalibe yi comme muy woote boo xam ni wooteb alxuraan la waaye wooteb dajale ndimbal la di waajal bis boo xam ni ña ngi koy amele ca Ndar muy dajeeg le 8 février waaye ñun ñi nga xam ni ñoo féete fii ci Touba nga xam ni ñi nga xam ni mënuñoo dem ca Ndar ca bis ba ñun ñoo leen waajal am ngont moo xam ni dañ ciy sàkku seeni ndimbal yoo xam ni dañ koy jëmale ca daara ja muy dajeeg ajjuma le 9 janvier ñu ciy sàkku ndimbal góor jigéen mag ak ndaw rawatina nday daara yi nga xam ni ñoo ngi fii fàttewuñ leen association yi fàttewuñ leen moo xam góor ngeen moo xam jigéen ngeen fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di woo ci bis bi nag wax dëgg yàlla bu ñu sañoon yéen ñëpp ngeen teew ci jëmmal ko indi seen ndimbal. woo ci bisu bi ñuy waajal fii ci pencum Daaru Xuddoos ci mbaarum Daaru Xuddoos muy ajuma bii di ñëw bu dellusee muy ngont loo xam ne si dañ cay waajal ziaru Ndar le 8 février ngont li nag ngontu laaj ndimbal la rek mbooleem lu waay am rek te bëgg koo joxe rek mën ngaa ñëw ajuma bii di ñëw nga joxe ko fa am na numéro yoo xam mi ngi ci suuf ci kii écran bi incha allah. néew mu bari. woote ngont mi nga xamante ni si dañ koy waajale le 8 février mu tombeek le 9 di ajjuma ji ñu jëm incha allah le 9 janvier ci Daaru Xudoos mbaaru liwaawul xamdi muy dajale ay ndimbal yoo xam ni day dem ca daaray Serigne Mor Diop ngir dimbalee ko donga ya waaye ngir dimbalee ko daara ja waaye ngir ñu mën a gën a jekkal seenu toogaay ba li nga xamante ni si ña nekk ca daara ja bëggal nañ leen ko ñu mën ko cay def muy daara joo xam ne nag ni nga ko waxee day daaray cosaan joo xam ni ay ndimbal rek moo koy doxal ndax boroom amutuy tool amutuy isin amut dara day liggéeyal yàlla dong te yàlla tax li wajhillaahi kon ñu ngi ciy woo mboolem jullit yëpp. mbokk yi bés baa ngoog di bés boo xam ni bésub alxuraan la ngir waajal bésub ziar bi dongay jaaroon ci daaray Serigne Mor Diop Ndar di amal at mu ne muy tombeek le 8 février ñu koy waajale nag ngont mu am solo ngir dajale am koom ay ndimbal dimbale ko dongay nekk ca daara ja ndax daara la jot ëpp na junni doomu aadama yu fa nekk tegal na 400 ak lu toftalu ñu di leen yar di leen jàngal di leen faj di leen dundal ba pare dëkkal leen di def ñoom lépp taxawaay loolu jaaru na ku ne teg sa loxo wax naa léegi ni sëñ Fallu nee na dajale alal jël ko jal ko te jalla jalaalahoo jëlu la ñu jël la jullee la jàll jël ko jal ko jël ko jafe na comme ku yor alal war nga cee liggéeyal yàlla daaraa ngi ni joo xam ni waxuma askan wi waaye état du Sénégal sax war na cee teg loxo junni doomu aadama ak 400 lu toftalu nga yor seen lépp def loolu leen leneen loolu ku ne ci noonu war na cee teg loxoom kon ay ca murit jëf jël nag baat la boo xam ne gàtt na waaye ku jëful maanaam doo mën a jël kon mbaarum Daaru Xudoos lay amee le 9 janvier 2026 mu doon ajjuma bu ñetti waxtu jotee ku yor lu mën a joxe daara nag la mu yittewoo bari na moo xam am koom wala saabu wala eau de javel wala ay jumtukaay wala ay yére wala lu mu mën a doon boo ko yoree daaraa ngi ji joo xam ni yittewoo na ko te boo ko joxee sa alal dana daa dugg ci liggéey yàlla boo xam ni liggéey bu kawe la kon mbokk yi bés boobu bu ko kenn wute incha allah. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéenay waa béréb bii di Touba Taïf TV di